amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile ñu àddu ci xibaar yi le lu ñeel nag mbiru Sidi Ahmed Mbaye moomee rek tuddoon nag ab vidéo boo xam ni moom la doon jaayee ci lu toll ci fukki million mu mel ni sax mbir mi nag moom dafa judduwaat ndax jamono ji lu ñeel nag vidéo yooyee nga xam ne nag ma ngi ko doon jaayee fukki million kile di Abdou Nguer nag moomee Sidi Ahmed Mbaye jamono ji ña ñuy xamal ni nag ma nga foofee ca section de recherche bu gendarmerie bu Thiès ginnaaw gi sax nag ñu koy laaj ci jëm ci lu nu mel ci bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne rek ñoo ñu jox bile xibaar moom mi nga xam ne rek jamono ji daal nañ koy jàpp te mu doon dimbali kile di Adji Sarr ginnaaw ab plainte bi nga xam ne nag Abdou Nguer daal dina koy déposé ci ayu bés yi la ñu génn mu mel ni kat bañkat boobee nag di kile jege loolu nag Sidi Ahmed Mbaye lam ko toppee rek bokk na ci nag ginnaaw gi moom Sidi Ahmed Mbaye da ko doon wax ni rek danga may jox ab fukki million ma daal di lay jox rek ab vidéo boo xam ni kii di Ousmane Sonko moo ci daal di nekk ci fàttali sax mu mel na njaayum nag vidéo boobee moo waraloon nag moom Sidi Ahmed Mbaye daal di jël rek lu toll ci fukki million si kile di Abdou Nguer ginnaaw googee nag mu daal di porter plainte sax nag ngir ñu topp ko kon jamono ji rek bu ñu sukkandikoo ci suñu nattango yi leen ji waa Seneweb ñu ngi ñuy xamal ni nag Sidi Ahmed Mbaye ma nga foofee nag ca gendarmerie bu Thiès.